salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fekk feneen dibi sans nokkos bu saf sàpp waaye lii feem la bu ndaw ci biir nañ jàll ndànk ci recette bi après ma jox leen ko moom it tamit ci feem yi la bokk. seen ndawal ngay jël raxas ba mu set xorom laa sànni noonu ma def suñu poivre baaramusu saf sàpp ak poobar duñ ci yem ma laal tuuti piment aromatisé nga xamante ni di ciy indi goût bu neex a neex macha allah. duma ci yem ngeen naan dina ca yem ca lay yem ma laal ci suñu ay épicé daa ciy def suñu top épice boobu nga xamante ni dafa neex ci ndawal tubaarikàlla def tuuti épice viande daal di ñëw nag wala paprika rek soo leen ko amee daal di mélanger jeex na tàkk kese gis nga ko nga mélanger ko ba mu dugg ndawal bi waaw ma daal di ñëw nag tey air fryer laay toggee sama dibi ma ñëw ubbi air fryer bi installé ci ndawal bi voilà gis nga ko air fryer dafa pratique noppale waaw ku ko amul na ko uti waaw Kéemaan Vaisselle da ciy defar yu da ciy jaay yu rafet sax te yomb wax dëgg neex yàlla Kéemaan léegi bu ko defee nga bu ko bàyyee 25 minutes ci air fryer bi damay ñëw wëlbati ko benn face bi doore na léegi nag may ñëw wëlbati lépp ngay wëlbati voilà gis nga ko soo ko wëlbati waatee da nga koy taalaat beneen 25 minutes waaw gis nga ko noonu nga daal di dugal daal di taalaat beneen 25 minutes gis nga ko soo taalee beneen 25 minutes bàyyi mu ñor à 160 degrés nag j'espère que gis ngeen ko ñu daggate soble laal ci tuuti cube defaat ci suñu poobar baaramusu laal suñu piment aromatisé baaramusu daal di yëngal jeex na soble bi lii kese nga ciy def pare na dibi bi nu mu gën a simple gën a neex nokkos du ko jéggi te toq sa bënn saañ ba réer moo koy raw suñu petit secret gi noonu lii ku ko defar ba muy dibi ginaar dibi yàpp firiiru jën poudre bi def leen ko nen bu ñu baxal def leen poudre bi def ko ci benn bocal denc ko donc poobar ngay def piment aromatisé baaru musu bi ma def épice boobu noonu nga xamante ni épice viande la ko amul nga def paprika def ci tuuti ail en poudre def ci cube ak xorom nga mélange dama leen koy ñëw bindal sax gis nga ko nii defal ci sa pot nen bu ñu baxal wis ci fiiriir jën wis ci dibi yàpp wis ci dibi ginaar wis ci mais dafa neex bay bëgg a dee gis nga ko après 25 minutes suñu ndawal pare na ma transvasé ko ci benn kii moule boo xamante ni day dugg four voilà bu ko defee nag sama four dama koy boobu nag wàññi def ko à basse température ay 150 kii rek degré boo ko defee 150 degré gis nga ñëw jël soble bi sotti ci teg aluminium bi boyal benn xaal sànni ko ci def ci tuuti dëwlin voilà mu am goût fumé bi gis nga ko noonu laa koy tëjee hermétiquement dugal ko ci four bi waaw bi 150 degré benn 15 minutes fumé bi dugg ko ma ñëw dindi ko nga soble bi sax boo leen ko xoolee xam ne deewul bu baax bu ko defee nag nga ñëw disposer sa dibi mais dibi bi yàlla sedd na dama koy defar sama jëkkër nee na ma namuma dibi Sénégal tellement que c'est super bon amul nokkos amul dara mais c'est extraordinaire parce que franchement cuisine mi ngi ci les choses simples gis nga ko ma nettoyé sama plat yekkal leen ko defaroon naa frite ci côté bi waaye wanuma leen ko bugguma leen a encombré moutarde rek laa cay sànni nañ resté ci optique dibi bi rek daal di jël sama poudre boobu waaw daal di ko cay wis ti jël leen li neex na mes amours essayé leen ko gis nga ko yàpp bi ñor xom ba ni lobe waaw bu ko defee ngay jël di jàpp waaw di kii léeg-léeg nga daal di jël poudre boobu teg ko ci wet gi di ko ci cappaale mais lu neex a neex bu leen fàtte abonné aimer partager